bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal soxna Faati Mbàkke Penda Buyo bintu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul jàpp nañu ko samedi juróom-benni fan ci weeru janvier 2024 ci Touba Darou Minam bis ba nag ren ñu ngi ko tuddee soxna Astu Mbàkke Mbàkke Kajoor bintu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des Mourides kilifteefu sëriñ Mam Balla Mbàkke xalif sëriñ Ibrahima Mbàkke borom Mbàkke Kajoor sëriñ Amdi Moustapha Mbàkke xalifa sëriñ Mudu Mbàkke Gelongal sëriñ Abo Mbàkke xalifa sëriñ Abdou Karim Mbàkke soxna Mariam mu Mbàkke moom soxna Ami Seex Mbàkke sëriñ Fallu Mbàkke xalifa sëriñ Seex Penda Buyo njabootug soxna Penda Buyo ba ñi satoo ci soxna Faati Mbàkke Penda Buyo ñoo am mbégte di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal seen maam seen sëriñ seen soppe soxna Faati Mbàkke Penda Buyo bintu Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul ñu dara jaale bis ba ren soxna Astu Mbàkke Mbàkke Kajoor ñu fas yéene fàttaliku ci bis ba mbooleem njabootug soxna Faati Mbàkke Penda Buyo ga dawlu jiital ci sëriñ Mudu Mbàkke Gelongal yàlla na ko sa borom dolli ngërëm ak i leer sëriñ Abdou Karim Mbàkke yàlla na ko sa borom dolli ay ngërëm ak i leer soxna Ami Seex Mbàkke yàlla na ko sa borom dolli ay ngërëm ak i leer ñu jàpp ko samedi juróom-benni fan ci weeru janvier 2024 dëppoog ñaar fukkeeli fan ak ñett ci weeru maamu koor Touba Darou Minam kër sëriñ Mudu Mbàkke Gelongal ñu ngi koy yëgal bokki Mbàkke ak Mbusoobe ak képp ku ñu bokkal Mam Mahram Mbàkke mbooleem buntu këri seex yu aju ci kër sëriñ Touba di ca beral ab woote mbooleem njabootug sëriñ Mbàkke Kajoor rawati njabootug sëriñ Omar Mbàkke Gelongal di ca beral ab woote askanu Wura Mahdiyu ngir bis bi ñoo ko moom mbooleem jullit yi ak taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wala yi ak am ci jàmm yi sëriñ daara yi ak yi suñ borom mën loo alxuraanul karim jàngkati xasida yi di bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal soxna Faati Mbàkke Penda Buyo bintu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul ñu jàpp ko samedi juróom-benni fan ci weeru janvier 2024 mi ngi amee Touba Darou Minam kër sëriñ Mudu Mbàkke Gelongal di ca fàttaliku soxna Astu Mbàkke Mbàkke Kajoor bintu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul bu ñu xëyee dañuy dalal gan ña 9h ba 12h dañuy jàng alxuraanul karim ak xasida 14h dañuy julli bernde wéyal siyaare ya 19h la ñuy def conférence de lycée ba sëriñ Abdoulahat Ñang mooy def waxtaan wa saa yu jeexalee sëriñ bi sant mbooloo mi soññi leen ñaanal leen yëwi leen ñu ngi koy yëgal mbooleem jullit yi taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi waaye ñu ngi soññi képp ku satoo ci soxna Faati Mbàkke Penda Buyo góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew xam ngeen ne doomi sëriñ Touba ju ne ami cër ku cay jigéen ak ku cay góor géeju xam la du fer Maam Faati Penda Buyo Seex Bamba mii nu defar moo tax nu sant di màggal ak a ñaan dafa war te doomi Seex Bamba ak Seex Bamba loo ko defal am ngërëm ak barke am xéewal yu ànd di wal Maam Faati Penda Buyo na yàlla ful ngërëmam te dolli leeram ko dem am texe fekk fa nu jëm Maam Faati Penda ña koy màggal di ñaan nañu raw seen mas ga wér gudd fan am cër yu ñëpp di naw Ahmadou Jongu tegub Seex Bamba bii ko defal marsiya bii am pajuk aajo te duñ nu mbugal la qualité fait la différence